Mbok yi ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu suñu papa ji toog suñu kër gi di nuyu yéen presse bi di nuyu waa daara yëpp di nuyu ahlu sport. Donc suñu point de presse tey bi dañ bëggoon a ñëw rek tënkal leen ci tuuti. Man nag damay waxee ci turu porte parole bés bi rek moom laay waxee tey di wax ne suñ point de presse bi li ko waral tey mooy dañuy yëglu ci lan ne dañoo dafa am lu xew muy lan muy final bu nu waroon a xubal ñun ak waa AIC bokk jom ñu dégg na final boobu dañ ko jox beneen équipe ñu jug pour wax ak kilifa yi. Kilifa yi su ma ko waxee mooy ñi ŋànk wàllu sport ñi ŋànk wàllu dëgg ak yoon ci biir gox bi loolu moo waral suñu ndaje bi tey. Ndax la bëggee siwaat ci problème bi lan moo ko créé et ensuite nga xamee que c' est aussi si toutefois c' était créé ak le préfet ak le chargé du sport département mais tuddee nag c' est un waaw. Maanaam problème bi li ko jur mooy ñun dañu doon football ak benn équipe bu naan AIC penc ci biir terrain bi naam moom moo ñu gagné par tiro bi bi mu ñu gagné ñun dañoo nangu li xew ci biir terrain bi félicité ko dem mais ku xam sport xam ne yëmu ci football dong dafa am ci këyit maanaam bi ñu toppee wàllu këyit ñun dañoo bind fan war a jaar ñu jox ñu dëgg nañu yéen kii kat dafee na Njuuj Njaay sama bañee wax sàcc biñ dellusiwaatee ñoom nee na loolu sàcc boobu ñu leen jiiñ loolu amul ñu may leen beneen sens ñu dem indi seen i firnde biñ demee indi secrétaire départemental tranché waat nañu ba léegi nii yéen a nekk ci dëgg te ku xam football xam ne foofu la mbir mi yem donc kon ñun ñoo ngi doon xaar football final li ñu gën a yéem nag mooy ñu jékki-jékki rek dégg ñu ne génne nañ beneen këyit buy wane ne waa AIC penc boobu kat ñoo koy ñoo war a football final. Loolu nag def na mbetteel si ñun parce que ku xam football xam ne ñetti yoon amu ci football duñ àtte benn dossier duñ ko àtte ñetti yoon ñaari yoon rek la ñuy àtte ak nun ko mën ci tuddee buñ la joxee këyit muy benn ñu joxaat la këyit muy ñaar buñ ci dolee rek ñett lan mën a wax ak nun ko mën ci tuddee te ci biir loolu sax li tax mu doy waar mooy avant ñu ñuy indil PV boobu toog na lu mat un mois ñu ne am na ku joxee ndigal pour ñu àtte woon nan xool lan àtte woon. Man dama jàpp ne bu fekkee ne ñoom jëli nañ seen ay preuve yu doy ñëw joxe ko ñu àtte ñoom mu am lu ci manqué pour man ñu àtte woon lan war a wax waaye waratuñu wax ci dossier ba àtte ba pare dossier bu àtte ba pare moom dañ koy close dañ koy tëj tege ko nële mooy que nag ñun gagné nan dañoo war a football final. Léegi nag comme ñoom dañoo bëgg a xañ final boobu li ñu war mooy ñu yëgal kilifa yi dañoo jàpp ne ñoo ñu yëguñu ko ñu dem fekk leen yëgal leen problème bi xew ne leen kat ah ñun ci koñ leen dëkk koñ ku fa dëkk da nga fa gis xeet bu ne te nekkul kenn moo mën a taxaw ne mën naa téye ñi dëkk ci koñ bi ñëpp téye leen sama loxo loolu mënul nekk parce que dañu jiite ay ndaw ñoo xam ne nii nag wax dëgg yàlla seen cofeet ci équipe bi ëpp na bañ nag ñooñu def lu ëpp moo tax ñun ñuy wax ak autorité yi ne leen def leen ndànk ngeen xool bugguñoo nekk magum xamoon nañ ko magum waxoon nañ ko kon nag il faut ñu yóbbu affaire bi ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëpp doole ñu xoolal ñu lii li xew la ngeen ngeen yaakaar lan ñoo nekk ci gannaaw mbir mi ah am na ci loo xam ne nii xaw na teew suñu xel li tax mu teey suñu xel mooy président zone B moo nekk président moo nekk penc la dëkk te lii dafa njëkkut ci penc benn yoon bii mooy troisième fois mu koy def ci benn saison ba ci sax am na équipe nawetaan yu bàyyi muy AIC Djubo. Kan mooy président bi AIC Djubo non penc boobu penc ah en tout cas président bi nga xam ne moo yilif zone B membre la ci AIC penc pour ne pas dire président la parce que jege na ko lool maanaam bokk na ca ñuy dogal Njuub Kobar mi nga xam ne moo atte woon PV départemental mais penc la jógee pour ñëw former Djubo moo atte waat ci lu dul yokk kon loolu tey na xel ak beneen équipe bu naan Zia dafa bàyyi nawetaani te loolu nag mooy jur violence amul kenn ku ci bàyyi ci sagoom injustice boobu nag bu ñu ko bàyyee muy jàll
moy dem bu indi leneen ak leneen ak leneen ñun nak dañoo bañe tok fiñ tok rek ba ci am ñu na xamoon nañ ko kon il faut ñu wax ak ñi nga xamne ñom ñoñu jité bon sama jappé bu min muy jëwé fi comme quoi final bu amé da ngay jammor la ak ñom ci terrain ñun en tant que responsable en tant que dirigeant li ñu war moy jëma pek sun ay xalé jaar ak ñom ci yoon wanti nak leeruñu ndax man nañ lolu dañ ci jëm sun kenn ko lay captain pour que violence do am mais assuré wuñ lolu bu féké né ñom déglu wuñ ni parce que li leen laaj dafa yomb li leen laaj moy kana nañ ñew tok ak ñun té defuñu ko kon suñ ko defu ñom ñoo bëgg ciow ñun nak dañ jëm luñ man sun kant lay captain pour ciow daal waye bu amé ñun li ñu waron def nañ ko dégager na suñu responsabilité kilifa yi la parce que nak bo jité nit dégg na am nay wax da leen wo wara wo dalal leen en tant que kilifa mais bo sétané nak ciow li nga dégg ko ñun ñu wax nga sétane ba dara am nga né ah ñi ñoo togn da fekk kon da nga bëggona faa mais pour man bu ci wax né da nga wara woté déglu ñaari fann yi.